dañuy wax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati te wax alhamdulillahi malikul haqqul mubin alhamdulillahi malikul haqqul mubin wa bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman summa salaatu ala sayyidina cheikhuna cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye wa sallim moom mi nga xamante ne moo ñu defal ñu si maqaama bu kawe bii di sirru mbootuk baatu laa ilaha illallahu di wax ëskey Cheikh Moussa Cissé ëskey Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru mbokk taalibe yi mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko ñëw teewee bis bi di cant mu nekk bis bu am solo mu nekk bis bu làq ay njariñ mu nekk it bis bu làq ay njàngale yàlla jagleel ko jëmm ji ñuy wax Cheikh Lamine Sène nekk fii ci Grand Yoff di sampuk Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye di ko woote at bu nekk di wax nag Cheikh Lamine Sène seen mbokk taalibe seen dëkkandoo la mu yëg la mu xam lañ ko defal ba muy sant chaque at bis bi te yàlla moo wax ni la an sakartum la azidannakum sant leen ma dolli leen kon ndooleeku googee nga xamante ne tey Cheikh Lamine am na ko dañuy wax ni saayir bi feeñal na ko ndax nga woote ñu wuy si la yombul te loolu lenn képp la muy baatuk laa ilaha illallahu ñi nga xamante ne moom ngeen doon dégg suba ba ngoon mu nekk baat boo xamante ne nag fépp fu ñu ko tuddee rek seytaane dafay sori ay kilomètres tey barab bi ki fi suuloon ay liggéey ak ay xaatim ngir gàllankoor moroomu jaamam baat bi ñu yëkki fii toxal na ko sifaay na ko ci lu wér a wér kon mbokk yi ñu ngi leen ni fàttali ni keroog yowmal xiyaam day lenn rek la yàlla di laaj lenn rek la yàlla soxla ci jaamam bi ngir mën a jàll muy lan muy xol bu set muy xalbin sallim te ñun ñëpp day suñu xol yi dafa setoon ci yowmal alastu bi rabbikum ba yàlla taxawee ne yéen jaam ñi ba xam su ma leen wàccee ci kaw suuf di ngeen ma jaamu ñu ne ko anka yow yàlla day boo ñu wàccee ci kaw suuf dinañ la jaamu te jamono jooju ci xadara boobu ci alamul arawax nekk xadaratu xudsi xadara bu sell ñu ngi jàkkaar loo nag yàlla amee xol bu set ñu jóge ci xadara boobu wàcc ci xadara tul dunya ñu doon liir ñu koy wax alimul asbaax te foofu
suñu xol yi tamit dafa setoon sell moo tax ñu ne li kulli mawludin yuladu alal fitra liir bu juddu islam la indaale kon xol bu sell boobu xol bu sell boobu xol bu sell boobu la yàlla borom bi subhanahu wa taala soxla si jaam bi ak diir wala boog laa da ngay am juróom-ñaari at ba fukki at ak juróom-ñett ñu ne majeur nga commencé nga am bàkkaar moo tax ñu ne la yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbika ey yow borom bakkan bu dal bi dëppal dellu ci yàlla dëppal dellu ci yàlla fadxuli fii baadi fadxuli jannati kon dëpp googu ngay dëpp dellu ci yàlla mooy tax nga mën a amee xol bu set bi nga amoon ci kaw wàcc amaat ko nga mu réeraat la moo tax suñu borom jamono bu nekk waxtu bu nekk dafay wàccee ak mujaddid dafay wàccee ay yonent yooyu borom xam-xam yi dolli leen ñu nekk ay cheikhul murabbi taxawaay yonent yi di jàpp jaam ñi di raxas seen xol ba mu set wicc eggal leen ci xadra boobu jaam ñooñu nekk ay jaam yoo xamante ne du ñu lor seen morom seen loxo ak seen làmmiñ te loolu moo nekkoon mission yonent yi te loolu nag la cheikhuna cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye defal cheikh Lamine Sène mii mu jàpp ay jaam fii Grand Yoff ak gox yeneen gox tarbiya leen tafsir la xeen def si ñoom leer googu ba jaam ñooñu nekk ay jaam yàlla yu mat sëkk di jaamu seen borom te duñ ko bokkaale kon loolu rek doy na sant loolu rek doy na sant te loolu moo tumuraanke jamono tey ñu mel ni Cheikh Lamine Sène bu ñu gënee bari tey si jamono wallahi lazi laa ilaha illallah yàqu gi pëccëxoo gi xëccoo gi xiiroo gi ŋaayoo gi ngir mbiru àdduna kese wàññeeku wala mu jóge fi kon jotaay yi dañ koy waral di bari ci gox yi moo tax Cheikh Moussa waxoon ko ne man Cheikh Moussa day bu ma sañoon buntu kër bu nekk ñu tàntal ma fa boo bëgg Cheikh Moussa di wax leeru laa ilaha illallahu moo taxoon ñu tàllal ko jaamu yàlla yi te yàlla rek tax ndax foofu la njëriñ nekk foofu la defaru nekk foofu la njëriñ nekk foofu la defaru nekk lépp lu waay di ut ak lu mën a doon te utu ko ci yàlla jaaraloo ko ci yar ak teggin du ko am te daañu ko xañ ak texe kon mbir mi nga xamante ne tey moom mooy jollu ci gox bi képp kuy borom xam-xam ci saayir Cheikh Lamine amal na la njëriñ war nga ko seet si saafonte ak moom laabante biir ak moom kon su ko defee dañ doon tijji rek di siyaarewaat kilifa yi fi teew yépp ci gox bi ci barab bi ñu leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay ci teewaay bi nga xamante ne teew nañ ko kon su ko defee rek di jëlaat kàddu gi di ko jox Cheikhuna Cheikh Lamine mu sara aca cheikh bi bismillah